asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk internet Multisoldat TV ñi ngi leen di nuyu di leen ziarewaat bu baax a baax tey yii ñi ngi fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Abdou Lahad ci màggalu kër Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Abdou Lahad fas yéene seq ak yéen lépp loo xam ne mi ngi tukkee ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké waaye ci ëttu kër Cheikh Abdou Lahad bi yëpp fas yéene ànd ak Soldat TV fas yéene dugg ci biir kër Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Abdou Lahad ci xool réaction yi nga xam ne mooy tukkee ci màggal gi wasalaamaaleykum wa rahmatullah yéen bokk internet Soldat TV di ànd ak sama caméraman Serigne Fallou Dieng ñu dugg ci biir wan leen lépp loo xam ne mi ngi ci màggal gi organisation ci cuisine lépp lu mën a doon bépp cellule boo xam ne mi ngi ci biir kër Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Abdou Lahad fas yéene leen ko dégtal ci màggal gi nan lay doxee jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërë ngeen jëf yéen bokk internet Soldat TV comme niñ leen ko waxee woon sànq léegi nii rek ci lépp loo xam ne dafay tukkoo ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Abdou Lahad ñu taxawat suñu kilifa suñu papa sëñ Abdou Lahad Bousso fas yéene seq ak moom waxtaan diggante bu gàtt rek ci réaction màggal Cheikh Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad Bousso ñu ngi lay ziar bu baax a baax. waaw jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ñu wala ji di ñu dégg ak fu ñu mën a nekk waaw di nuyu bu baax a baax Soldat TV. jërëjëf Serigne Abdou Lahad Bousso fas yéene dugg ak yow automatiquement ci question yi rek muy tey da ngaa ziar si woon ana lan nga yëg ci bisu Cheikh Abdou Lahad bi. waaw moom de la sëñ Abdou Lahad waxoon la sëñ Touba waxoon ci sëñ Abdou Lahad rek ne woon na ni moom damaa am ci moom yaakaar joojee mu amoon ci moom ñëpp xam nañ ni yàlla tasu ko yàlla jotal na ko bu baax a baax ba mu kawe njort nuyu itam noonu la ñu amee yaakaar ci bisam yàlla bu ñu suñu yaakaar tas mukk te xam nañ suñu yaakaar du tas ci moom. waaw sëñ Abdou Lahad nag dafa nekkoon koo xam ni kenn la woon ci njabootu Serigne Touba yi nekkoon jàmbaar joo xam ni ak njàmbaaram jullit ñi ak adduna bi kenn nattabliwu ko fi mu fekk l'islam fekk fa liggéeyub sëñ Touba bi yóbbu na ko fu kawe njort ba wax mën nañuy wax ne fi ni képp kuy toogati daanaka ci la ab liggéeyam ak lam fàkkoon rek ca ngay jaar di liggéey ba xam naa ni it loolu mooy wéy ba adduna di tukki moo tax bisam jullit ñëpp faaw ñu am ci yëg-yëg jullit ñëpp faaw ñu am ci yéene képp ku mën a ñëw it faaw da nga jéem a ñëw ba muy ci ñun nag ñun moom lañ ñu tuddee suñu waajur moom la ñu tuddee moom la ñu joxoon mu jox ñu doomam ju baax ji Serigne Cheikhouna Mbacké moo nu yar li na ci ñun moo ko ci def ñi di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko moom nag laa gën a bëgg a bari lu ma wax ci moom ndax dafa nekk jàmbaar joo xam ne macha allah dafa am ngërëmul Serigne Abdou Lahad gërëm loo xam ne ñun fekke nañ ko teewe nañ ko bëri nañu ko fekkee teew ginnaaw ñun gone yi ñun ñoo mën a sedd ci loolu fekke guñ ko fekke ak teewe guñ ko teewee rawatina ña ca des yal na ko yàlla yàggal yal na ko yàlla wéral am na ngërëmul Serigne Touba am na ngërëmul baayam Serigne Abdou Lahad am na ngërëmul yàlla ndax ñaar ñooñu comme seen ngërëm am nga ngërëmul yàlla jëmm la joo xam ne it ñun rëcc wuñu lu ñu yàlla doon boole ak moom lu ñu Serigne Abdou Lahad doon boole ak moom alhamdulilah. macha allah jërëjëf Serigne Abdou Lahad Bousso mais duñ la bàyyi ci joxuñu kaddu seere ci Cheikh Abdou Lahad mu mel ne duñ génn bis bi waaye kaddu seere ci Cheikh Abdou Lahad rek. waaw moom royukaay la Serigne Abdou Lahad nekkoon na koo xam ne bu wet goo xool rek wet goo xoolee bu dee wilaayetu ga su dee bëgg ga Serigne Touba ak wóolu ga ak doyloo ga su dee njàmbaar ga bu dee fidwa loo ci jël rek mën nga cee joxe misaal yu rëy rëy tuddoon naa léegi ni képp ku fi toog ci ab liggéeyam ak i naalam ci ngay wéy li nu gën a jege rek muy daara Serigne Touba ju mag ji mu université bi nga xam ne moom la sëñ Mountakha di taxaw yàlla na ko yàlla eggal ak waa ay Cheikh Abdou Lahad Mbacké ba mu koy nat ñu bëri dañ doon wax ne xanaa kii moom xamul li muy def tey xalaatal bu fi nattul woon lu toll nii suñ soxlaa win université bi fan lañ koy def naa li Serigne Touba yi nga xam ne moo ko gën a ñor nga xam ne jotu ko woon a def ya ci ëpp solo moom moo ko yeggale yenn yi moo ko naalal daara kaamil yi nga xam ne moom la ko yàlla baaxee mu nekk fa tey jii suñu borom fayee ko moom dafa bokkoon ci bëgg-bëgg Serigne Touba moom moo ko def jumaa ji nga xam ne bokk na ci yi Serigne Touba ba dale woon naam sëñ Modou Moustapha Mbacké moo ko tàmbali sëñ Fall eggale ko waaye moom moo ko yokk moo ko gën a taaral ba keneen kuy ñëw ci ay liggéeyam yooyu ci nga nekk di liggéey ba ca topp ci naali Serigne Touba yi nga xam ne naaloon na ko te jotu ko woon a defal boppam mooy daara ju mag ji nga xam daf koo ñaanoon yàlla ba yàlla may ko mu nekk Touba mu nekk dëkkub xam-xam. mu nekk waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi loolu la Serigne Touba waxoon loolu moom moo ko jëmmal kon kooku jàmba bu dee ci fit wi lu mas a song lu nekk rek dañ naan lii nit waru koo mën a jéem a song
waaye moom da koy song te da koy daane su dee ci xel mu rafet mi nga xam moom la ko yàlla joxoon kum masaan jëflanteel dana jëflante du jëflante ci yow en tant que doomi Sëñ Tuubaa waaye day jëflante ci yow ci ak nite ci xel mu rafet ba nga xamante ni noo mën a def rek ak koo mën a toll di nga mën a jariñu ci moom kooku mooy Sëriñ Abdou Lahad yàlla na yàlla fayal ñu ko. macha allah waaw jërëjëf Serigne Abdou Lahad Bousso ñu nekkoon kenn ci kër Serigne bi xam Serigne Cheikhouna Mbacké bu baax a baax ndax nekkoon na fi comme ni mu ko waxee sànq moo ko yar dañ leen koy wéyal di leen ko toppal ci fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Abdou Lahad ci màggal Cheikh Abdou Lahad bi niñ leen ko waxee woon léegi kër Serigne Cheikhouna moom nii lay defee à chaque fois ci màggal bépp kilifa boo xam ne ñëw na fi dinañ jël réaction mu defal ñu kàddu témoignage ci Cheikh Abdou Lahad wasalaamaaleykum wa rahmatullah Soldar TV jërë ngeen jëf